ngay tari ñetti yoon après nga sëlmal boo sëlmalee nga def maanaam ci taaye bi fatiha ngay tari ñetti yoon waaw boo sëlmalee nga def fatiha 40 fois ak juróom-ñaari salaatul fatihi ñaanal loo bëgg it moom sunu borom da koy faj ci saasi moom fatiha fan yële doon naa joxe junni fatiha ndax junni fatiha li tax ma joxe ko man maa ko xam ndax kenn ku ci nekk booy wax ni nangam day jariñ xoolal ndax yow mi koy wax jariñ na la wala jëriñu dama ne la képp koo xamante ni yàlla dogal na nga saxal junni salaatul nga saxal junni fatihatul kitab bis bu jot sunu borom dina la dimbali doo leb doo ñaan doo trian doo def dara te li nga bëgg yëpp di nga ko am moom junni fatiha maanaam 1000 fatiha bis bu jot nga koy def bis bu jot waaw léegi it fatiha moo tax ma ni la géej la maanaam li nga ci xam yëpp buñ ko doon wax du jeex waaye mënoo wax fatiha te waxoo